ba ci yonante bi sax dañ ko sol bari na ci ñoo xam ne dañ leen sol est-ce que soxna ku la wax ne dañoo sol yonent bi fu mu jàngee ku ko jàngal yàlla neewut ko iqara lu muy firi dugalal nga ma sax question bu ma yitteel ñoom dañuy wax ne comme nee naa keroog sama émission bële Ayda jàngut ñu ne waaw Ayda boo ne Ayda jàngut bul fàtte ne yonent bi tamit jàngut waxuñ dëgg de yonent bi jàngut parce que moo tax ma bëgg nga leeral foofu yonent bi kon bu ko yàlla ne ko iqara moom lu muy firi iqara mooy lan jàngal yàlla yónni Jibril muy saadiqul amin yàlla yónni ko dem ne ko neel Muhammad ne ko iqara jàngal yonent bi dina teggale ndigali yàlla dana ko jàngal ñu ne yonent bi jàngut kon yàlla yonent bi lañ ñàkkee orma yonent bi sax weesuwul ngay wax loolu mel ni kon yonent bi yàlla nee na ko iqara waaye yonent bi moom defut ndigalal yàlla moo tax jàngut ay feni neen donc looy tontu si Ayda yonent bi yàlla solu ko Jibril mooy indi risaala gi ñëw wax ko yonent bi mokkal ko comme yow ni ngay demee sa sëriñ wax la nga mokkal yi rek ñoo wute ndax moom dañ koy wax lu dugg rek du génnaat falaatan sax du ko fàtte mukk bokkuñ ma ne buñ demee ba di tëkkale yonent bi ak Ayda nga xam ne àddina tukki na ndax buñ demee ba nga ne Ayda jàngut ñu naan la yonent bi jàngut kon Ayda lañ bëgg a jël nag def ko moromu yonent bi ñii damaa xam lu bari te man ci man la ñuy teerale léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi waa saa yu Jibril ñëwee indil ko aaya yonent bi mokkal ko mu mokkal suwar yëpp yonent bi mokkal ko jàngal ko saxaaba yi waaye yonent bi nekkoon jàngale kat ñu ne yonent bi jàngut ku jàngut nu muy jàngale ku jàngal saxaaba yi te yonent bi wax ne inna allaha fadla ashaabi ala jamiil xalaayiqi wal anbiyaa wal mursalin yàlla gënal na sama saxaaba yi ci mboolem mbindeefi yàlla yi te ka ca gën nag te raw ca mooy Aboubacar mi nga xam ne jant bi dootul tiim mukk ko gën Aboubacar sama ginnaaw waaye yonent boobu ñi taxaw ñi ne yonent bi jàngut te yonent bi doon jàngal ay saxaaba kon dañoo bëgg a wax ne yonent bi ni Ayda di def lay def seen nappante yi ñu nekkee nii soo waxee ñi naan nangam da ngay dem fii génn ci réewu arab yi fekk fa benn xale bu jigéen bu ndaw ëppale Ayda mën koo jënd am jëkkër di ko sukkal ak raamal Ayda jombale na boppam góor ne moom du am jëkkër góor jombale na ko boppam jàpp na ne supérieur na góor ñi xale bu am 5 ans sax xale bu am 5 ans wala 10 ans wala 15 ans sax su ko takkoon Ayda ca gannaawam la war a fanaan loolu la yàlla dogal munu ci tus kon seen yëfi tappale yooyu nañ ko bàyyi man waroon nañoo def attention ci man bu baax dama leen koy lancer nag alerte ñu leen ëpp doole gën leen a ponkal fuuf song nañ ma ñoo mujj wàccaat. mais ñi lay wax da nga soxor ñi lay wax da nga soxor loolu lan moo ci sa tontu. lan laa leen di soxoree man ma am yàlla ñoom ñu am seytaane ma yërëm leen ñu naan dama leen a soxoree. parce que gis nañ soxna Ayda ngi alalam soxna Ayda ngi ay taalibeem soxna Ayda ñëpp xam nañ ko te yooyu yëpp yow peut-être amoo ko. yore alal Ayda yoru tus mook taalibeem yi ñooy dajaloo ñu dem dajale seen natt yooyu seen condamné yooyu condamné ko ba mu bëri ñu ñëw tegal ko ne ko ay 100 millions 50 millions loolu daf ma tiital su ñëwee jël ko dugal ko après loolu la ñuy jëlaat defaat ko feneen muy wër ci seen biir même bu yoroon ay àddina li ci biiram yi milliards am ba may tedd Ayda dama xam Ayda daf ma yoral dépense Ayda ñu leen gën a ponkal fuuf song nañ ma jëlee wuñ ci ndab lan mooy seen lay argument waaw xam nañ la man wax naa leen fi ma dëkk Poste Corrèze laa dëkk jigéen juñ ne la Assane mës na koo nobanteer sax mënuñ la ko génne sama yaram dama ko jihaat bokkuma ak ñoom taxawaalukat yi nga xam ne ñoom mën nañ maa jur xamuñ ne man xale la sama 30 ans yi maa ngi ciy doog a dugg te ñoom ay paa yu béjjaaw yoo xam ne jànguñ jonguñ taxawaalu amuñ paltu amuñ place tokk ci gannaaw jigéen naan bernde ya muy def buñ demee reer ba suur mu ñëw fecc ci seen kanam ñuy xool kanam ga gannaaw ga ëlbate ko romb ko naan aka moo baax gis naa dof bi doon wax sànq naan man soxna Ayda mooy sama sëriñ ndax li mën mënuma ko ponkal paa mooy pa dof bu ñuul bi ma la doon wax léegi xanaa moom papa ji solu ko nee na di Ayda man mënu ko te moom nee na fenkat la parce que ni moo waxoon ne day toog ba càgg ne courant baa ngi coupé courant ne kamaj mu toog ne ñëw na mu ñëw xool leen ko TikTok bi loolu de soxna Ayda mënu ko kon moom lan la ko soxla Ayda ba pare nee na papam bi muy génn àddina moom papam daa dee mu dekkal ko fen na ba nëb fen ko tax a ñuul ils sont des experts en phénologie ëlbate ko nag ne waaw xaarañ jaamarloog Assane mii nga xam ne xamaluñ ma dara xola jox naa leen feu vert luñ ma xamal wax leen bu leen bàyyi virgule duñ la mës a xamal
lu bon loo mës a gis ñi ma fi songu ñëpp gëstu nañ ba dem sama dëkk di gëstu virgule mënuñ koo génnee war nañoo def attention ci man bu baax man bokkuma ak ñoom duma seen morom ci lenn. Aïda lenn moo ko mën a sauver na ñëw toog ci sama ron tànk yii ma jàngal ko yàlla ak yonent bi mu dem jottali leen ko man soxloolu moo ko tus mën naa koo jàngal ba jàngal kum yaakaar. Oustaz gis nañ ne sortie yi nga xamante ne defoon nga ko la fois passée dafa mel ni sortie yi gën a yëngal mbir mi mais tey lan moo tax nga gën a jóg pour def sortie si waxaat si Aïda Diallo dafa am ñeneen ñu la songaat pour indil la ay yeneen problème parce que gis naa même si sa biir famille sax am na ñoo xam ne ñu ngi leen koy woo di leen laaj Assane Touré est-ce que mën ngeen si ñëwaat. parce que gis nga une erreur reconnue est à moitié pardonnée mais la persistance devient diabolique. benn erreur boo def nga reconnaître ko tuub xaaju njéggal la nga reconnaître ko rek xaaju njéggal la boo tuubee beneen xaaj ba ñëw muy ñi jéggal la waaye la persistance nga dëgg ci mbot googu dafay dem ba da ngay mujj nërmeelu ci bàkkaar ba yàlla du la jéggal. dama leen a waxoon fii keroog ne leen saa yu ngeen ma wooyee wala ngeen ma déggal leen benn wax bu ñaaw day répercuté waat ci Aïda danaa génnaat chargé waat ko Aïda ba mu fees dell parce que yàlla moo ko sant ci charia laa ko teg yàlla mooy nañu walakum fil xisaasi xayaatun walakum ñeel na leen fil xisaasi ci fayu xayaatun dund fekk fayuwu leen du ngeen dund ku la saaga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko ŋàññaan xas ko kenn du ko weddi amoon na benn woykatam ku ko daan tontul ñu koy wax Hassan ibnu Saabit suñ xasaan yonent bi ŋàññi ko saaga ko mu ne ko uhjuhum yaa Hassan wa maaka ruuxul qudsi uhjuhum tontu leen yaa Hassan yow Hassan wa maaka ànd naag yow ruuxul qudsi Jibril kon nag ba Hassan daan leen tontu man yahju rasulallahi minkum wa yamdahuhu wa yamsuruhu sawaun inna abi wa walidahu wa irdi li irdi muhammadun ankum wiqaa'u sama baay ak sama maam ak maamaatam yëpp ñooy défendre der yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko laal ñi daal ci sa kaw bu demee ba yonent bi ne ko ñii di ma attaqué ka di ma xasaka di ma saaga tontul ma leen Jibril la nga ànd ak yow waa léegi ñoom bu ñu ma attaqué du ma fayu yàlla moo njëkk a woote gat sa fayu rek ndax yàlla moo ne al ayni bil ayni sa bët sax su ma ko wokkee danga wokkal sama bët nee na ku wokk sa bët wokkal bëtam ku dagg sa nopp lellil noppam ku la wokk xuril yàlla atte ko ci alquran ñoom ñu saaga ma ne damay toog sama waajur yi juruñ boobu doom ju ñàkk fayda ñoom ñoo mel noonu ku ma ci saaga du ma takk méttiwu ma nañ xam loolu parce que man du ma sëriñ sëñ Muntaxa gis naa ñi ciy wax naan sëñ Muntaxa dootul wax ci Aïda sëñ Muntaxa dafa am maanaam kilifa la waaye dafa am kilifa dafa respecté ay kilifaam bañ jugee fi ñu def ko kilifa te ba tey jii nii ñooñu kilifaam yooyu jugee fi sëñ Muntaxa dafa considéré ne ba tey ñoo fi nekk moo tax du def mukk lu ñaaw te du ko wax bañ paree la tax sëñ Muntaxa beddi ko xas na ba wax ne nañ ko sànni ca mbalit ma te murit dafa baaxoo yar murit ñëpp xamee nañ leen digal ak yar te sëñ Muntaxa même bu naroon a waxaat wax yu ñaaw ya ko booy Aïda yi di wax dana naqari taalibe yi moo tax taalibe yi dinañ na ko bàyyil noonu man nag dajalewu may taalibe utuma mbooloo utuma xaalis yàlla laa fi nekkee buñ ma saagaa man kenn la ñuy saaga te saaga yi naqariwu ma far te boo ma saagaa bu la neexee boo ma wooyee sa commencer enregistrement noonu la ñu def bu ñu lay woo dañ lay enregistrer ak di la main libre waaye ku ci nekk bu ma la tontu boo ma saagaa su ma la tontoo li ma lay tontu enregistrement boobu doo ko génnee mukk te ñoom ñooñu nañ ko continuer def sama numéro bi mu ngi ci sama bio ku ma ci woo da nga dégg loo musul dégg. parce que foofu sax question bi ma la ci laaj mooy attaque yi ci lan lañ lay attaqué saaga wala dañ lay woo ci waxtaanu diine pour leeral ci charia lan la wax ci li nga wax. kaay ma jox leen révélation ci Aïda seen système bi ñuy doxee Aïda dafa jël mbooloo mi géttam gi géttu bayam gi daf leen a def ñetti xaaj. muy lan ak lan ñii première partie bi su amee ko laal Aïda ñii ñoo féetee saaga yi ñaareelu partie bii ñoom ñooy digal ñee ñi saaga ba pare ñoom ñi dox ci suuf di dañuy dox jàmm moo mbaay ne ñiy saaga ñoom bu leen déglu nanga au moment que ñi ngi digal ñee ñi lay saaga ñoom ñi ne nañ maslaa ak yow pour boo wax muy ñaareel ba ñetteel ba ñoo yore wàllu technologie bi képp ku joteeg Aïda ñooy dem gëstu ci say mbir ak sa démb ak sa barki démb say ñaawteew jox gaa yi ñu médiatiser ko ci live yeeg TikTok yeeg YouTube yeeg Facebook yi ñu koy publier di la yàq
duñ ma yàqal virgule. kon da nga jàpp ne ñoom lobby la. lobby satanique bu mag ca la Aïda nekk ak tappaleem yooyu mu nekk mook taalibe mi ba pare nag ñu ne nit ñi nañ leen ragal man danaa ragal yàlla waqfun lillah nañ ragal yàlla man danaa ragal yàlla ba pare di ragal jigéen ragaluma sax góor di ragal jigéen man sama xol bii yàlla da cee jiitu ba ci yàlla jiitoo ba ma ragal ko mindeef mu yàlla bind bu ma ragal wala moo ragal ko wax dëgg yàlla bind ko lii ragal loo nit ci man yàlla suturaal na ma ci léegi nag yow ñi nga xam ne ay kilifa diine lañ te ñoom ñëpp a ànd nag ci li may wax waaye ñemewuñ ko wax li ko waral gis nga nit bis boo ragalut yàlla lépp ngay ragalati lu yàlla bind nga ragal ko Sëriñ Tuubaa ko wax waxee suma taxaf illa akal ahad yaxaska min xawfika wa kullul ahad képp ku ragal yàlla ragal gi nga ragal yàlla moo tax lépp lu yàlla bindati dalay ragal yow ci ragal gi nga ragal ko raglu ki mu yàlla waaye bés boo ñemee yàlla lépp lu yàlla bindati dalay ñeme ci ñeme gi nga ñeme ko raglu ki am na benn saxaaba dafa ñëw di tukki ñëw fekk benn xunt ay jiita ki jaana ki gaynde ki raba ki bukki lépp a ngi ci biir ba mu ñëwee bëgg fu mu noppaloo dafa yurlu gis leen ne leen yéen jiit yeeg jaan yeeg rab yi ci biir xur wi damaa bëgg ngeen génn abal ma xur wi dañoo génn di ko romb nii mu taxaw xaar leen bañ génn même jaan yi juróon doom yi liir sax dañoo ŋànkaale seen doom yi génn ngir ragal gi mu ragal yàlla léegi nag bu fekkee da ngaa te réew mi ñetti ñee fi nekk am na ñoo xam ne am nañ xam-xam waaye ñemewuñoo wax dëgg am ñoo xam ne am nañ xam-xam ñeme nañoo wax dëgg waaye dañoo ragal ku leen critiquer ku leen saaga am ñoo xam ne ñett yi amuñ ci dara. mais Oustaz. ñu gis ci jour bi Aïda Diallo woote ci 17 avril bi di sargal mu ni jëkkëram comme Cheikh Béthio yàlla ko yàlla yërëm ñu gis ko am si benn Oustaz bu ñëw foofu taxaw débarqué expliqué ni moi au moins man j'aime Soxna Aïda. loolu ci diine la bokk wala nu mu defee loolu. man de moi au moins je déteste Aïda moi au moins je déteste les caaxaan de Aïda Diallo. Oustaz Modou Fall la lay wax nee na moi au moins j'aime Soxna Aïda. waaw man nag moi au moins je déteste Soxna Aïda ci caaxaan yi mu nekk du jëmmam de mais je déteste les caaxaan de Aïda Diallo loolu mu wax noonu loolu du rôle Oustaz du ma ko attaquer personnellement de parce que sequñ ko mais li mu def noonu laay dénoncer ñaata moi au moins nga gis ci réew mi moi au moins j'aime le prophète sallallahu alayhi wa sallam moi au moins j'aime Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moi au moins j'aime Seydil Hadji Malick moi au moins j'aime Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moi au moins j'aime Cheikh Ibrahima Niass ñii ñëpp waxal nañ leen moi au moins kon moom taxaw na ne ko moi au moins bi ñuy wax yow dong yaa ko jagoo kon ñoom Serigne Touba yonent bi Baye Niass El Hadji Malick Serigne Touba Serigne Mountakha ñun ñëpp nee na jagoo wuñ ko loolu la bëgg a wax de daf ne ko moi au moins bi ñu wax ni yow dong yaa ko jagoo léegi ñeneen ñi jagoo wuñ ko ñooñu jaroowu ñoo bëgg te yow fa nga bokk muy Tiwaawoon moi au moins j'aime Seydil Hadji Malick a ngi ci moi au moins j'aime Sidi Aboubacar si mu ngi ci ñooñu nga ne jagoo wuñ ko ci yee ko jagoo na delloo si xelam ci yàlla xam ne li ko yàlla defal nit mënu koo defal mukk lu ëpp loolu muy moom muy kum mën a doon laa wax ndax ba ngay juddu indiwaale woo benn yére te tey yaa ngi sol ay jesneer ba di ko ndamoo waaye comme tey ngay waxee nii ku la dégg dafa mel ni yow combat bi ngay dox wala combat bi ngay xeex mooy que ni jigéen waru jiite góor ci islam yàlla mi bindi góor ak bindi jigéen moo ko tere jigéen ca gannaaw rek jigéen dañ koy takk jigéen bañ nañ ko ba jigéen mënta takkab sëy jigéen mënta jiitey góor jigéen mënta doonu imam jigéen mënta seedeb sëy du ko takk du ko tudd du tudd doom ak doonte xam-xam boo mën a am donc ñi nga xam ne tey Soxna Aïda lañ yaakaar jiite leen lan mooy seen ëllëg seen ëllëg mooy safara ndax yàlla ku yaakaar ku dul yàlla sa ëllëg safara rek te sa yaakaar dana tas àddina nga dem àllaaxira foog fa àjjana sa yaakaar yàlla tasaat sa yaakaar tabbal la safara yaakaar yàlla dong lañ koy def kenn du yaakaar kenn ñu ko yaakaar ñëpp naan moom lañ yaakaar tey ak ëllëg noo tey jagagut ndax yaa ngi ko yaakaar te demoo fenn yow yoroo say nelaw doyut kenn yaakaaru la ñoom ku leen yaakaar torox donc ñi topp Soxna Aïda moom ñoom laa wax su fekkente ne nit ñi seen ndey ak seen bàyyi dañ leen a jur pour ñu tekki yore njaboot
yow nga nekk ci buntu kër ab jeeg di ko fompal mur bi di fomp buntu kër gi di fomp vitre ya utoo jabar utoo doom yaakaaru kenn du la yaakaar ndax yow da ngaa yaakaar nit ku yaakaar nit kenn du la yaakaar yow mënoo maa yaakaar mënoo ñëw ma nekk médecin buy faj bopp buy métti nga ñëw fekk ma sama bopp buy métti nga bëgg maa wékk sa bopp buy métti sama xaw ma sama bopp nu muy mujjee waa léegi nag nga yaakaar nit ki te moom du def lu baax du ko wax exposé boppam te alquran tere ko wala tabaraj na tabaru jël jaahiliyatil ula kon def lu baax basé wul ci joxe lekk basé wul ci joxe nag basé wul da nga war a def li diine santaane booy joxe lekk te yàlla mi la sant tere lu bon te doo ko bàyyi da nga kaa gëm lu ci bëri làqatoo diine kese ak ci sorte de manipulation kese la Aïda nekk Aïda ngi mii tappale kese ci la ne yii nii ngay def nii bàkkaarkat yëpp am nañ benn affaire buñ teg pour naxee ko lëree ko diine ñi ciy ñàkk a julli wala ñi ñàkk a woor dañ koy joxe ñam ne dañuy joxe ñam waaye yàlla moom innama yataqabbal allahu ilal muttaqin waaw loolu rek la. en tout cas balaa ñu laa bàyyi dernière question bi mooy gis nañ combat yëpp da nga ko gagné tey nga dugg ci combat bu doy waar. combat yëpp da nga ko gagné ma répété ko tey nga dugg ci combat bu doy waar muy combat wu digganteeg sa cantaakon yi rawatina waa kër si soxna Aïda dégg naa tamit ci say wax nga ne tëgg mi fecc bi dina ko bàyyi. foo jàpp ne combat bi di nga ko gagné. oustaz dem ci combat maanaam moom combat wu dafay expliquer. il fallait que ñu leeral bu ñu comprendre. non parce que moom combat wul dafay wax li diine wax. très bien loolu laa bëggoon a man ñëw mooy man soxloo ma leen intéressé wuñ ma xeexuma ak ñoom xuloo ma ak ñoom dama leen di wax dama gis ñi wàcc yoon wa jàll ca mbooy ga ma di leen fàttali ne yoon waa ngi nii fii mooy yoon wi wàcc ngeen yoon wa te Sëriñ Tuubaa nee na dee leen mooyoo teg yoon ndax képp kuy teg yoon fii fan la rek ngay mujjee balaa ñuy yegg foofu nag dama leen di teggiwaat ndax yàlla dafa teg yoonam teg nii muy siraatul mustaqim tariqul xayri mu ngi nii tariqul sharri nekk nii yoonu baax waa ngi nii yoonu bon a ngi nii ci yoonu bon waa nga ca càmmooy yoonu baax waa ngi ne muy tariqul xayri mu nga ca ndeyjoor yàlla ne la jox naa la am xel nag yaa ngi ci digg bi taxaw sa xel mii mooy sa chef de canton moo lay conditionné li baax xamal naa la ko moo ngi nii loolu laa gërëm soo ko toppee yoon wi moom ngay topp di ko topp ba indi sama ngërëm yoon wi nii xamal naa la ko bu leen topp mukk xutuwaatu seytaan rëng-rëng seytaan yi yoon wii nag ci càmmoñ yoonu seytaane la lii moo fa yóbbu nit lii la tere naa leen ko gërëmuma ko te ku ko ci topp centre ba rond point ba mooy safara fa la jëme léegi nag sa xel maa ngi noonu yónni naa ab yónent jàngal na la ko aca xoolal nay def nga ne léegi nag dama bàyyi yoon bu baax wii dëgg la waaye bii moo bon waaye neex na ma topp ko safara rek moo loolu yàllaay jubal ku ko neex mooy réeral ku ko neex mooy yoon wii nii nga topp soo ko toppee yoon bu baax wii def ci li la yàlla digal da ngay dem ba ca buntu ba rek kàttanu yàlla foofu nga dugg jàllale la loolu mooy jubal ku ko neex ndax mënoon ngaa def ba yegg yàlla delloo si la loo ci mën yàlla képp kum dugal safara dalaa fay kum dugal àjjana dalaa may ndax bu fekkoon ne kum dugal àjjana dalaa fay boo dundee téeméer at jaamu ko yàlla boo duggee àjjana xanaa téeméer at war a génnaat waaye da nga fay sax rek képp kum dugal safara dalaa fay moo tax mu ne kum dugal safara jazaan wifaaqan li nga liggéey ab pay la ci li nga jëf ndax moom yow dañ laa bind moom moo sa bopp di la xéwale yàlla nee na képp koo xam ne sama fóot sama naaj wi mës naa wowal sa póot wala sama ngelaw li mës laa ëf wala sama xéwal yi nga mës caa jëriñu wala sama nooy yi nga mës cee nooy virgule da nga jéggi siraat ak koo mën a doon wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika atman maqdiyan amul kenn laa waliyan wala nabiyan wala waliyan muqarrab du kuy jegeel yàlla du wali du yonent ñëpp fay jaar waaw loolu la en tout cas dama koy ñëwaat tuuti mais que dama bëgg loolu nga leeral ci directement rek gis nañ ñi nga song ñëpp après dem nga ba am si ndam tey nga duggaat ci kër soxna Aïda te ba pare nga insister persister que ne tëgg meeg pecc bi dana dakk ci lan nga nar a jàpp pour convaincre leen ñu génn ci li nga jàpp ne ay caaxaan combat yi ma réussir na la yëpp biyee ci gën a yomb waaye nag ñama jàkkaar loolu ñëpp ñee ci gën a yées loolu rek ay différence parce que ñee au moins da nga ci gis ko jéem a
jéem ci xam-xam jéem a tontu ci xam-xam ñii tontuwuñ xam-xam te ku amul xam-xam moo gën a neex mu ngi mel ni làmb rek ki gën a neex ki amul ki mënta bëree moo gën a neex a daan ñii nag amuñ xam-xam moo tax amuñ arme yaa ngi dem ila xarbin bi duuni silah yaa ngi dugg ci xeex boo xam ne amoo ngànnaay mooy ñii te lan mooy waliyu ki gëm yàlla ragal ko te gëm naa ne ragal naa yàlla ndax yàlla nee na in awliyaahu illa al muttaquun waliyu yàlla mooy ki ragal yàlla te man dama kaa ragal te yàlla nee na man aazani waliyan faqad aazantuhu bil harb képp ku songu sama waliyu déclaré nga ma guerre man yàlla te képp kuy déclaré yàlla guerre nag xoolal yan ngànnaay ngay am. tey balaa ngay tëj yan conseil nga leen wax pour ñu teg ko ci mën a génn ci caaxaan. mooy ñuy jub te jubal seen diine xam ne àddina dafa gàtt. ki gën a gudd fan ci àddina mooy yonentu yàlla non 950 ans te keroog bi muy génn àddina toll ci sukuraat taalibeem ñëw tiim ko ne ko nu deemel ak dund mu ne dund ngi gaaw a gaaw ba ma ni néeg bu am ñaari buntu nga dugg ci bi génnee ci bale ku dund 950 ans wax lii Adama dund 930 ans ñooñu ñëpp ba dee ñëwee dafa mel ni benn fan ci ñoom yàlla ba su set yàlla ngi avertir iqtarabati saa wan shaqal qamar nee na yomal xiyaam jege si na de ba weeru xotteeku na waaw iqtarabat li naasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin muridun nee na gis nga yomal xiyaam jege si na te ba tey nit ñi ngi ci seenu réer ak sànkute te noonu la ci ñi bëgg a nuuroo ñu bëgg leen cee génnee li tax yàlla ne jege si na yegg si na borom Shu'ara dafa wax ne ajaaratana maa faata laysa ya ubu fa maa huwa aatin fi zamanin xaribu nee na gis nga lépp loo xam ne war naa ñëw rek yegg si na kon nañ tuub dellu ci yàlla ndax tuub du wees fekk nit ki demul ba toll ci sukuraat à tout moment mën naa dellu ginnaaw ñu bëri woo nañ ma ne ma bés ñi ki tey ci falaa nekkoon di tëgg banaa ko tey te dootuma ko defati ndax ba ñuy wax tëgg mi dama yaakaaroon dañ ko utal lay dañoo am dalil teg ko fu wóor mais tegul fenn ndax dañ ne yonent bi muy gàddaay dem Madina jugee Màkka di gàddaay dem Madina dañ ko doon tëggal di fecc tala al badru alayna ma ne leen wéru xadis amu ci benn mbindeef du ko indi ba ma ko waxee du sa kanam la woon keroog dégg nga ko ci tontu doo ko mës a dégg lancé naa ko défi Sénégal waxuma Sénégal àddina kenn du indi xadisu tala al badru alayna ñiy tëggal yonent bi di fecc woy wi am na muy tala al badru alayna mais kenn tëggut kenn feccut xadis amu ci xadis buñ naan wér naam wérut sax amu ci ay xuraafaat la ay nettali caaxaan képp la nañ bàyyi seen caaxaan yi nit la dignité se trouve dans le cœur de tout un chacun et nul ne peut te l'enlever ngor ci xolu gor gu ne la nekk kenn mënu la ko génneel képp kuy jaay sa ngor sam papa ne na képp kuy jaar sa ngor da nga ko amutoon maa ngi dégg tamit ci sa côté papa ñu ne yow